gis nga Tëngéej sëñ Babacar Si nee na ci dëkk yi nga xam ne boo fay ñaan yàlla mu nangu ca la bokk. sëñ Babacar Si ko wax de nee na ñetti dëkk booy ñaan yàlla dem fa nee na Tëngéej Gore ak Jiwaalo. sëñ Babacar Si te boo dee def xalwa piir te bëgg mu nangu nee na ko defe Tëngéej wala nga defe ko Jiwaalo wala nga defe ko nagalaati Gore waaw moo ko wax. bu ko defee mu di ko séddoo ak ñoom Cerno Ibnul Arabi Cerno Ibnul Arabi dem Jiwaalo moom mu dem Tëngéej ñu def xalwa ba ñu sottee moom mu bind résultat am daal di koy jox ku sàggan ni ko demal jox ko Ibnul Arabi te moom mu bind bosam wax ma fu mu toll. yàlla ate kooka dem topp ba kanam rek yóbbuwul kayit ga sëñ Babacar di ko xaar ba defee ni sax kayit gi dafa réer fekk réerul waaye yàkkamti na ba bind Cerno Ibnul Arabi ni ko yabnal arab kayfa xaalu daal du koy way ndax gisul tontam te la ñu doon liggéey na mu toll kenn mën lu ko nettali mu ni ko yabnal arab kayfa xaalu baastu ma fihi baalu wa fihi ma fihi xaqan mimma yura wa yuqaalu wallaay ndeysaan in daa daaka fa xusnun aw daaka minhu muxaalu faftax bi raasi xabibin lam yadri ayna majaalu wallaay ndeysaan ndeke Cerno Ibnul Arabi ma nga ca affaire ba gis nga ñoom dañu ndar képp woon réew mi ma wax la ko dañu ndar képp réew mi ñu nga Tëngéej ñu nga Jiwaalo ñu nga Gore di ñaanante yàlla rek wallaay ndeysaan yooyu amee réew mi ba léegi maa leen ko wax tabarkalla moo tax bu nu yeboo rek jàpp ci ñoom te Cerno Ibnul Arabi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani rek lay noyyee sëñ Babacar Si Cheikh Ahmed Tidiane rek lay noyyee te ñoom ñaar ñoo bokk xalwa bi bu ko kii defee fii kii def ko fële seetal loolu parce que Cheikh Abdul Qadir Jeylaani tabarkalla ñun dañ nu ko jàngal boo demee ca sama saal photo ma nga fa wallahi yàlla xam na ko ndax man mbiram daf ma yéem toujours bi ñu nee amirul mu'minin lu tax reyuloo ko mu ne fu may jaar ba rey ko xaw ma ko ñu ni ko parce que ñi ngay rey ñëpp nag moo ci gën a yell gisal noonu yee koy wax kat ñu ko na ko rey mu ni mënuma ko bu ma ko bëggee rek sama fit dafay dem seetal loolu ku toll ne Abdul Qadir Jeylaani sa xel nekkul lu dul ci rey ko rey loolu kenn mësu ko gis moo tax nit ñëpp ni ko sàkkal pexe de parce que adduna yëpp yëg na ni yéen a bokk dëkkandoo te mënuloo ko rey te loolu gàcce la il faut que nga sàkk pexe rek ko wala leneen wala nga jubóog moom bopp jubóol ak moom mu ni man kay bu ma mënee jubóog moom waaye góor gi dafa naqadi parce que nanguwulee ñëw ci man te nanguwul ma dem ci moom kon naka la ñuy jubóog seetal loolu mujj nag ñu wutal ko pexe benn xale bu dëkk ci kër Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ñu ko mën naa fexe ba ngeen gisee waaye danga koy nëbb nag waaw te boo dee ñëw doo ànd ak escorte te da ngay ñëw waxtu bi muy jullee gee ba noppi ba war a dem ca panterem bi muy naafila mën naa la wax exactement noo koy defee ak bot na ngay tombee ci loolu ba ngeen gisee bu ngeen gisee ba noppi Sharq ak Gharb bi yëpp dinañu yëg ne amirul mu'minin a gisee nag Abdul Qadir Jeylaani bu ko defee yëpp dox mu ne ay ca defal ma loolu ndeke mu ne ko bul indi mu ko escorte amul garde de corps amul dara yow rek yaay ànd topp guddi gi dang boo ñëwee ci bunt bi dana fekk man danaa régler affaire bi ba fi muy génne ca néegam jëm ca fa muy jullee danaa fexe ba nga jaar foofu ndeysaan nekkee amirul mu'minin na tardé na ci yoon wi am na 5 minutes de retard góor gi jóge ci néeg bi rek jëm ca fa muy jullee xale bi daldi daw ñëw ñu ko amirul mu'minin waqif ala al baab mu ni ko yaa gudaam hada al waqt laysa bi waqti al xaakim wala bi waqti al amir
hadal waxtu waxtullah hadal waxtu waxtullah daal di continuer dem ca bantere ba rek daal di kàbbar di julli ba fajar seetal loolu moo tax man dama ko sopp ndax loolu tabarkal la te mooy sama sëriñu tànt mooy sama sëriñu tànt tabarkal la yal na nu yàlla taas ci seen barki ñoom ñëpp te yàlla taxawunu